ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides kilifteefu sëriñ Abol Baraka Mbàkke xalifa Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke teewaayu soxna Ummi Touba Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke mboolem soppey soxna Ummi Touba Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ya nekk Italie Reggio Emilia ci njiitul sëriñ Bëgg Fallu ak soxna Kumba Njaay Siise ñoo am mbégte di leen yëgal bisub ngan ak ziyaar ba leen seen sëriñ seen soppe baaxoo gane si at mu jot soxna Ummi Touba Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ñu jàpp ko samedi fukki fan ak ñeent ci weeru octobre 2023 ca Italie Reggio Emilia ñi ngi koy ànd ak waa daaira Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ci njiitul sëriñ Ibrahima Jaxate ak daaira Soxna Jaara ci njiitul soxna Xadiña ak soxna Jëmb Mbeng section bi banqaasoo ci fédération bi lëkkale mbooleem soppe Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ci njiitul sëriñ Lebu Sekk waa daaira sëriñ Touba bu Karp ci njiitul sëriñ Saliwu Caam waa daairatu Maam Jaara bu Karp ci njiitul soxna Astu Makka Jom soxna Amiña waa daaira sëriñ Touba Mantova ci njiitul Maam Cheikh Ibra Fall waa daaira soxna Jaara Buso bu Mantowa ci njiitul soxna Fatou Sar Ndiaye ak soxna Ndey Kumba Mbay soxna Fatou Gueye Ndoy daairatu soxna Jaara bu Boloña ci njiitul Adja Xar Fall soxna Faati Kinni Gueye waa daairatu Maam Alhaji Malik ci njiitul sëriñ Abdoulahi Fall ak soxna Khady Diop daairatu sëriñ Touba bu Parma ci njiitul sëriñ Mudu Ndiaye daairatu soxna Jaara Buso bu Parma ci njiitul soxna Ami Cissé ak soxna Faati Sila Mbeng Baye Alhaji Duudu Diop di kilifa gu mag ca dëkk ba Alhaji Mortala Diouf di jëwriñ ñi jàkkay Montekiyo madame Dramé soxna Khadijatu Ndiaye présidente mouvement Midi sunu yaay soxna Aram Ndiaye waa association Reggio Emilia mboolem membre yëpp soxna Magat Koundoul présidente des femmes mboolem association Sénégal ya nekk Italie soppey soxna Ummi Touba Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ya nekk diwaanu Italie ñoo am mbégte di leen yëgal ne seen sëriñ seen soppe soxna Ummi Touba Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul da leen a may bisum ngan ak ziyaar te ñu jàpp ko samedi fukki fan ak ñeent ci weeru octobre 2023 ca Italie Reggio Emilia bis ba bu ñu xëyee dañuy dalal gan ña yendoo jàng alquranul karim xasida istighfar ak salatu ala nabi 14h danañu julli bernde wéyal njàngum xasida ci durus ak kuréel ak rajas ak yëkkati bu ñu demee nag ba 18h danañu àndandoo siyaare soxna si teg ca conférence bu mag ba bu ñu noppee kilifa ya jokkalante ay kaddu 23h soxna si sant mbooloo mi soññi leen ñaanal leen yóbbi leen ñu ngi koy yëgal nag bokki jullit yi bokki taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëllëre yi ak am di jàmm yi noo ngi ñaan nag ku teew ca bis ba laqe ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke barke Cheikh Mouhamadoul Fadal ñu dem siyaare ji Ummi Mbàkke Galas dafa jëm Touba Italie Reggio Emilia dagaan fa ngërëm mooy doomi sëñ Fallu baayam géeju yiw la du fer fees ak njëriñ ay ngëneelam waaju ak si dëtam njabootu sëñ Fallu gi niñ ànd ñëpp ci bég ngir rekk day topp mag doom topp baay ba nu dem looloo waral taalibeek soppe xarit ya di dem Alaaji Fallilu doon géej waaju ak si dëtam góor ak jigéen ak mag ak ndaw ñëpp ñoo yemi cër lawtan gu meññee ci sëñ Fallilu meññi ngërëm nan ànd tertu ji Ummi Touba Galas ba mu ñëw siyaar fa ñaan yàlla am fak texe fekk fa nu jëm la qualité fait la différence.